MFO abone ga waw sama gaay ñoko gisoon non lu tanas xale baay non essayer de gien ke nga xamne moy borom cosmétique bu nga xamne ci lo bëgg lu baax rek moo ko mo leen indi lo tegal denk ci kaw taawu xéetu baax baax yoy yeen mbokk jigeen yi gaaw leen gaaw yeen daw wari ko ay parfum ay ciura ak lepp lo xamne day neexal neek ak lepp lo xamne day taral neek fofu nga fay amé ci cosmétique Ousseynou Dieng bu bëggé lu baax lu am talent lu téggu ci temps demal ci Ousseynou Dieng lolu foyam fofu rek nga ko mëna amé mo nga nekk ci ngum ma ngeewul ci mbéd bu sew bob jakkar ak farfal ndjay ah xalé baay non xalé bi mo baax mo man diggé motax man ko ci travail ki pay xalé baay non xalé bi mo man li bi def ah yeen away ak ñaar yeen ah bu dara sedd avec Ousseynou Dieng dara du yom motax mo nga ah dawal gaaw ah bu ko amu doto ko amati de yeex ñak la sama gaay daw len motax mo nga jëlal numéro gaaw 118 304 8716 avec Ousseynou Dieng da fay neex n'oublie pas de vous abonner.